sëñ Baara dafa ñeewantalu ci tàmbali mooy soxna amintaloo way juram bi muy wàcc liggéey sëñ Baara 7 mois la am juróom-ñaari weer la am te moo ko boot ci tuut ci xale bu ndaw juróom-ñaari weer loolu tiis na de waaw lu doy waar la loolu c'est triste loolu waaw te ab jaayante la soxna sa daa jaayante ndax Seyxul Xadim moo ko woo soxna Awa Buso mi nga xam ne mooy way juru sëñ Fallu ak soxna Aminta Lo way juram moo ak Seex Muhammadul Mustafaa ni leen sans borom de dafa soxla suñu ñetti ruu yi genn waaw nañ ni soxna Awa Buso ni bërit bëgg a wax soxna Aminta Lo ni ko noppil mu noppi mu ni sëriñ bi yow liggéey bi ngay liggéeyal sa borom yegg ko moom way jur sëñ Baara bu jigéen ak sëñ Modou Moustapha te Awa Buso mii wóolu naa ko ci Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Lamine mii ma boot daal di joxe ba kanam ma bëgg nga bàyyi ma dem boo gi dégloo bàyyi Moussa Ka bi muy marsiya Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim dafa wax ni soxna Aminta Lo dafa lam ci wax sax lam jiite la def ni Cheikh Moustapha moom jàmbatam dikk na bu yàgg a yàgg moom xiifuloon ba tey mu door a regg seere sa mooy la Bamba wax ca yaayam mooy zawjatan saalihatan fa baayam moo jëkk a mooñ cerey lay ak taalaale fa néegi Tuubaa mësula sol gaalaali mësula sol luñ naan lii lu doon lu yiwadi daal di ci teg moo jëkk a fab ruuxam nga def ko hadiya jébbal ko Bamba ndey ja mooy waliya te sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa ma si toog ci jotaay ñuy wax ba tudd soxna Marema Jaxate way juram ñu tuddee soxna Marema am ku ne ko Mbacké xanaa ndey ci yëf yi la yëpp laat di ko tuub ko ndey lépp waaw moom moo lépp waaw xanaa ndey ci yëf yi la de mu ne ko tuub ko ndeyee lépp ma wax ni sëñ Baara Mbacké jagle yi mu amoon ci yàlla ki ko meññ ak ki ko nàmpal war naa mën a tax mu am soxna Aminta Lo mu baax miy joxe ruuxam gi moo ko meññ soxna Awa Buso way jur sëñ Fallu Mbacké moo ko nàmpal est-ce que bi muy am juróom-ñaari weer way juram di génn àdduna ci nii ma la ko nettalee ci la yàlla dogale fekk soxna Awa Buso yor soxna Marima Kunta rakki sëñ Fallu Mbacké di ko nàmpal Seyxul Xadim wax soxna Awa Buso ni ko na nga boole Muhammadul Amin ak Marima nga yor leen may wax ni ñaari jigéen ñi gën ci jigéen ñi ñoo ñaari jigéen yooyu ñoo séq sëñ Baara Mbacké kii ko meññi kii ko nàmpal maanaam ci wax waaw dégg naa wax ji ci luñ mën a dégg mën nañoo wax ni mook Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo bokk ndey ak baay ndax ñoo bokk ku leen meññ waaye mën nañoo wax ni mook Alaaji Fallu Mbacké ñoo bokk ndey ak baay ndax way jur Alaaji Fallu Mbacké ko nàmpal moo yeggaleem nàmpam waaw dégg naa wax ji est-ce que moom xam loolu la moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñaari jigéen ñooñu ñoo ko séq kon lu mu am rek war naa mën a ne xaas ju mu am lu ko yàlla jagleel rek war naa mën a ne waaye taxul mu toog dafa jóg dog fi ñëpp dog da wuy fi boppam waaw topp borom Tuubaa ni ñëpp tarbiyu ko ni ñëpp mu defal ko li mu defal ñëpp Mbacké Kajoor gii ñu koy màggalale nga xam ne fa la wàcce liggéey bi ko fa sëñ Tuubaa yebal nit ñee ñëw ci sëñ Tuubaa di ko wax ni moo ngi ci réew yi fu ne ci réew yi mu ngi fay dem du nga ko wooloo ni ko waxtaan ak moom ci loola mu xamal ko ci lim ne est-ce que mu ni ko noo def ak alxuraan mu ni ko sama liggéey bépp ci moom la jëm mu ni ko nanga ma bindalu kaamil mu bind ko ci 15 jours ñii ne nañ 16 jours kaamil bu sont ñëw jox borom Touba xool kaamil bi ba mu sont mu sant ko ci gërëm ko yabal ko Mbacké Kajoor loolu ak dëkkam Mbacké Kajoor Mbacké Kajoor ko nga xam ne sëñ Mbacké Mor Anta Sali way jur sëriñ bi moo ko sanc ba mu fa jógee sëñ Mbacké Ibra fa nekk ba mu fa jógee fekk ay doom yi sëñ Mbacké Ibra màggaguñ lool borom Darul Mooti la fa sëñ Touba yabal ba ni mu ko sanc looy Darul Mooti Mbacké Kajoor la jógee gannaaw bi mu sancee Darul Mooti nag la yebal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu dem fa fekk fa sëñ Amar Fall doomi sëriñ Mbacké Kajoor sëñ Mbacké Kajoor ak sëñ Mbacké Mor Anta Sali mooy sëñ Mbacké Ibra mi ngay dégg sëñ Ibrahima Mbacké mook sëñ Mbacké Mor Anta Sali noo bokk way jur